alhamdulilahi rabbil alamin agsi nañu comme niñ leen ko waxee woon ci jàmm fii ci Sénégal ci Dakar ànd ak xalifa bi accompagné ko mu jógee cim réew ci bu doon fajoo di sant yàlla bu baax muy tey tombeek le 3 juin di 1h du matin sëriñ bi nag di sant yàlla bi mu dellu see ci réew mi ndax ku nekk xam na ni réew mi ngi woon ci ay jafe-jafe ak ay yëngu-yëngu ñu ko déggee nag la dog la mu doon def ci wàllu faj ci wàllu lépp mu ni réew mi moo ko gën a nit ñi ñoo ko gën a ñor yaramam kon dafay daal di dellu siwaat bokk ak nit ñi lépp ànd ak ñoom ci lépp waaye jëkk loolu mi ngi sant yàlla di sant mboolem Sénégalais yi nga xam ni bu ñu déggee tëddam ak ñu reddeem kenn ku ci nekk yaa ngi ci susiw di ko ñaanal waaye di ziyaara ay rakkam fële ci Hadj Malick Maodo sëñ Babacar Abdoul Aziz ak seeni rakk ak njaboot ma Seydi Hadj Malick yëpp waaye di ziyaara itam mboolem xalifa boo xam ni yaa ngi ci réew mi sëriñ bi mi ngi lay nuyu di la ziyaara képp koo xam ni yaa ngi dund ci réew mi wala nga nekk bitim réew sëriñ bi mi ngi lay ziyaara di la ndokkel di la wax ne alhamdulilah yi agsi la ci jàmm di ñaan yàlla xew-xew yi nga xam ni am nañ ko yal na ko yàlla yemale mu nekk loo xam ne rek jàngat la lu ñuy nettali la te tabaarakallahu sëriñ bi insha allahu taala mi ngi bokk yéen lépp